tawfiq illa billah téléspectateur Mouride 24 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaye laata loolu rek dañuy daw nuyu ki nga xamante ni moo di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba naal li nga xamante ni subal na ko naan maam di Cheikhul Khadim mu yégal ko ba sumb yeneen naal ànd ko mbokk taalib yi ñu kontaanoon lool ci ngan nga xamante ni amaloon nañu ko fi nga xamante ni moo di Dakar di ñetti guddi Ndakaaru yi ñu amal fii nii waaye di dem fi nga xamante ni moo di ëttu maam Cheikh Ibra Fall ziar xalif général des Baye Fall moom it ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér le ba naal li nga xamante ni moom it naanal na ko maam Dia mu yeggali ko ba sumb yeneen naal waaye ànd ko mbokku taaliba yëpp mbégte ak contentement la ni am saa bu ñu jàkkaarloo ak yéen fi nga xamante ni moo di Mouride 24 di seen télé bi nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp bëggal ko seen bopp seen émission bu mag bi di àq ak yelleef tey nag ñu ñëw ci beneen thème comme ni ñu leen ko diggee woon chaque semaine rek ñu indi leen benn thème benn waxtaan boo xamante ni fee boo xamante ni mu ngi société bi mi ngi nit ñaa koy waxtaanee ndànk en douceur ñun ñi ñëw bëgg ko waxtaanee yëkkati ko ci kaw ñëpp dégg ko muy li nga xamante ni moo di àq ak yelleef jàngalekat yi tey moom lañ leen indil comme thème laata ñoo dugg ci loolu rek dañuy ziar ñi nga xamante ni yéen ñu seetaan yéen bàyyi seen yitte saa su nekk di ñu bàyyi xel du ñu seetaan ak fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ndax Mouride 24 moom ñëpp a koy seetaan fépp lay dem ci réew mi ci bitim réew mi di nuyu personnel bi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër gi di leen nuyu di leen ziar ñoom di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ki nga xamante ni moo di sëñ Lamine Cissé nekk ci régie bi moom technique bi lépp lu baax rek comme niñ koy am habitude di ko wax moom moo koy baaxal l'homme de situation comme ni ko kii di sëñ Kosa di waxee moom ñu ngi koy ziar bu baax di daal nag suñu plateau koo xamante ne nii yàgg ngeen koo dégg waaye yàgg ngeen koo gis ci li nga xamante ni moo di milieu enseignant bi mu nekk ci jàmbaare lool di ci bay waaram bu baax muy sëñ Abdou Diaw nekk secrétaire général du syndicat national de l'éducation et de la formation CNEF moom lañ dalal tey jii nii ci sunu plateau ak yelleef di waxtaanee ci jàngalekat di sëñ Abdou maa ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateur Mouride 24 yi lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min shaytaan rajim alhamdulillahi rabbil alamin comme ni nga ko defee rek noonu lañ koy commencé mooy ginnaaw si buñ sante yàlla julli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi rafetlu bu baax ganne gi nga xam ne ni xalif général kulli murit amaloon na ko fii si ndakaaru ku wax ndakaaru wax capitale du Sénégal donc ñëpp la ko defal ku nekk si diine ji ak ku nekkul si diine ji ku bokk si tarxiya bi ak ku si bokkul ndax sëñ Mountakha Mbacké ñun ñu dëkk côté Porokhane ñun xam nañ ne léppam xéewal la di ko ñaanal rek yàlla may ko fan wu gudd bu ànd ak wér-gi-yaram ba mu yàgg taxawee yooni murit bi ndaxte nag seetlu nañ ne fépp foo xam ne réew mi ngi fay ànd ak naqar mbala mu ànd ak jafe-jafe boo xam ne nii séentu nañ fa kilifay diine ñoo ngi ko fay gis te bu ñëwee solution lay indaale donc ñoo ngi rafetlu bu baax nganam gi di la nuyu aussi di rafetlu bu baax ni nga introduire émission bi di nuyu techniciens yi di nuyu képp ku nekk ci wàllu école bi muy jàngalekat waajuri élève autorité ba ci ku gën a kaw ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maaleykum salaam maa leen di tontu ñoom ñi nga xamante ne lim tudd nga leen on espère que ni ñoom it ñu ngi bàyyi xel li nga xamante ni moo di émission bi ak mbooleem képp koo xamante ni élève nga waaye képp koo xam ne tamit dama ci jaar au passage di nuyu sama sœur muy maam ñaaña Fall moom it maa ngi koy nuyu bu baax di élève moom it ak képp koo xam ne rek am nga élève ngay jàngalekat wala nga nekk ci corps enseignant bi nekk ci di ci bay sa waar bu baax ñu ngi lay nuyu di la bàyyi xel bu baax a baax ci sunu émission bi di àq ak yelleef jàngalekat yi muy mel ni sëñ Abdou ñu bëggoon rek dugg ci li nga xamante ni moo di ci waxtaan wi waaye sunu laaj bu njëkk day doon rek lan mooy wareef li nga xamante ni moo di jàngalekat bi. waaw jàngalekat bi ma leen di nuyu yoon ñoom ñëpp di leen jaajëfal seen wareef
mi ngi déparé si buñ leen di recruter ñoom si seen jëmmi bopp lan lañ war a xam lan la ñuy représenter si société bi parce que bu yàlla defee nga doon jàngalekat rek dafa am cër bu mu la jox cër boobu nag mooy d'abord jël ay doomi aadama ne la dénk nañ la ko bu école xasee ba tijji lu ñuy nekk ak yow mooy ëpp lu ñuy nekk ak seeni waajur mu am yeneen jàngalekat yoo xam ne ci daara yi lañ nekk ñoom far sax dañuy jël élèves yi rek yóbbul leen donc élève bi fa lay nekk ba feet lay gisanteeg ay waajuram kon kooku am na cër bu mot bu ko yàlla teg ci loxoom di ko sàmmuloo donc foofu dafa doon cër d'abord muy sàmm ak yar ndax ku sàmm xale dafay ànd ak yar di ko tette di ko teg ci yoon boo xam ne nii bu màggee dinañ am njort ne gune yi buñ màggee réew mi ñu leen di dénk ëllëg dinañ ko mun a yore ci diine mais dinañ ko mun a yor aussi ci respecter sart ndey réew mi donc boobu yelleef moom moo jiitu mi ngi déparé aussi ci nga xam ne man kat étape bu ma nekkoon nekkatuma fa étudiant laa woon wala dama nekkoon ci beneen domaine fi ne recruter ñu maa ngi jàngale fi ne nekkatuma ku ma doonoon maa ngi doon koo xam ne société bi yépp ñoom ñoo lay xool yaa ngi doon koo xam ne aussi ñëpp a lay évaluer ba ci sa élèves yi sax yow dañ lay évaluer bien vrai que yow lañ leen dénk donc cër la bu mot sëkk boo xam ni ñun ñëpp dañoo war a am suñu yelleef maanaam suñuy devoir bi nga xam ne moom la ñu société bi teg lu ñuy wax état aussi teg ñu ko parce que damay dégg des fois ñu naan état mais état mi ngi déparé ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf maanaam la société ak ñi nga xam ne ñoom lañ teg ci bopp bi ñu yilif di doxal donc loolu nag bu la ci yàlla dee nga xam ne même ku nekk ci kaw gi sax bu jaarul say loxo nga jàngal ko ëllëg bu fa nekkee du xam nan la fay nekkee donc loolu cër la bokk na aussi ci yellee fi jàngalekat nga xam ne dafa am benn cahier de charge boobu nag dugg nañ ci école bi dafa am benn cahier de charge boo xam ne dañ ne yow jàngalekat bi lii nga warloog ak lu tax ñu jël la maanaam da nga war a dugg heure di wàcc heure te boo duggee heure boobu ba ni ngay wàccee dafa am benn programme buñ la teg programme boobu nag état du Sénégal moom moo koy nafar tegal la ko ne la man lii laa la sant nga jàngaleel ma ko donc amoo droit wàcc ko amoo droit yokk ci amoo droit wàññi ci donc loolu daal bokk na ci côté pédagogique bi ñi nga xam ne cër la mu bokkaat ci leneen bi nga xam ne bu ñu la yóbboo ci dëkk yow da nga fay jouer rôle d'administrateur parce que mën nañ la yóbbu foo xam ne nii amul préfet amul gouverneur amul dara mais yow yaa fa nekkal état nekkal bi nga fa nekkal état nag dafay tax yow nga xam sa bopp bu baax a baax ndax bu gune feebaree sax boo ñëwee ne yóbbu leen ko hôpital yow la ñuy gën a déglu ni keneen ku ñëw ne yóbbu leen ko feneen bu fa feebar boo xam ne nii dafa laaj vaccination wala leneen amee yow sa kàddu waa dëkk ba dañ koy dégg bu baax a baax a baax ak lépp loo xam ne ni daal xew na ci côté administration wala ñu lay may nopp donc cër boobu yàlla daf la ko may ba tax na lépp loo fay def mbala loo fay wax dafa war a tegu ci yoon ba pare tegu ci diine buñ ne yoon nag mooy cahier de charge bi nga xam ne moo la tënk ci administration buñ ne diine mooy nga def fa loo xam ne ëllëg boo fa jógee ko ku fa ñëw rek buñ ko méngalee ak diine yu munta doon dinañ ne ah kii de juumutoon donc côté boobu aussi am na fa loo xam ne nii yelleef la boo xam ne nii yow da nga ko fa war a motale ñu dem aussi ci beneen côté boo xam ne nii par rapport ak ni ngay doxalee bu fekkee ne école bi dafa am njiit ak ñoo xam ne dañoo topp ci kawam nga war a jël njiit loolu def ko kilifa maanaam boo demee ci lycée yi mbala nga dem ci école yu digg doomu yi mbala ba ci école yu ndaw yi day am directeur mbala proviseur mbala censeur yow jàngalekat bi nga xam ne dañ la ko jël jox la ñooñu da nga leen a war a jox cër respecter leen comme ku ni ngay respecter sa mag joo bokkal ndey ak baay jox leen cër comme bu ñu la waxoon ne la tey kii kat mooy sa gouverneur mbala mooy sa nangam parce que bu méttee ba métti bala ngay njëkk a dem ci kenn
si ñoom ngay jaar donc côté boobu aussi am na yelleef boo xam ne nii jàngalekat bi war na koy sóoraale aussi mu am lu ñuy wax déontologie législation ak déontologie législation bi moom moo tënk lépp luy sart mbala lépp luy loi boo xam ne nii dafa nekk ci wàllu école bi moo xam nga nekk fonctionnaire mbala nga ñàkk doon fonctionnaire ndax am na jàngalekat yoo xam ne nii dañoo nekk ci corps émergent bi mais ñoom ñëpp rek dafa am texte yoo xam ne moom moo leen tënk am lum leen may am lum leen tere am ay faveur yu mu leen jox mais aussi am foo xam ne daf leen fa limité donc côté législation noonu la ba tax na feet yeeg conseil yeeg lépp dañ ko tënk ci texte yooyu moral professionnel nag mooy mayatuñ la yow kat tey nga doon xale bu góor bi nga doonoon mooy am na ay jiin yoo xam ne nii xotteeku fii mbala jëngal mbala wàccee ci suuf yow yoon mayetu la ko kàddu gi ni nga amee woon liberté de parole yoon mayetu la ko ni nga doon agir face à la société ba nga xam ne nii da nga doon wax exemple bu tolloon période boo xam ne ni nga doxali nu mu la neexee bii nag comme que dugg nga ci école bi yoon mayetu la nga doxalee noonu ni nga doon doxalee doonaan nga daal beneen nit te lan moo la ko jox mooy njàngale bi mooy lu ñu wooyee morale professionnelle déontologie ak législation bi donc ñett yooyu dafa am doole lool ci jàngalekat bi donc daal pour tënk buñ ne ma woon lan mooy yellee fi njàngalekat dama naan la devoir bi nga xam ne daal jàngalekat bi war na ko xool ci côté yëpp nag moom mooy loolu ndaxte des fois nga dem aussi ci dëkk boo xam ne jàngale élève bi day feebar yow war nga am regard ci xale yi ba nga xam ne nii des fois mu jógee këram indaale feebar mbala xiif mbala benn naqar goo xam ne indaale na ko yow da nga war a am regard ci élève boobu nga xam ne bu ñëwee rek nga ne ah xale bii kat yaakaar naa ne tey bu changé nu mu doon doxalee am na lu xew nga koy topp nag di ko topp di ko laaj ba xam lu xew oo ay waajuram ne leen jël leen bu dee feebar la ngeen yóbbu leen hôpital bu dee leen benn situation bu muy dund la ci kër gi nga xamal ay waajuram ne leen ah kii kat xoolaat leen dundinam ci kër gi parce que léegi lii taxawul mu jëm fu ngeen koy xaare waaw donc daal foofu ci tënk daal mun nañ ne loolu ñoo ngi fay xaari jàngalekat bi waaw. jërëjëf monsieur Diaw ci yi nga xamante ne énuméré nga ko jàpp naa ne bëri na loolu waaye dañ ciy jël quelque rek ndax macha allah lii moom képp kuy enseignant bu ko respecté rek jàpp naa ne mooy say yelleef matal nga ko mat sa kër dañ ciy jël li nga xamante ne moo ci gën a ëpp importance muy début bi li nga xamante ne mooy tàmbali bi muy recrutement bi nan la recrutement bi di demee ndax yow mi en tant que enseignant xam nga yelleef yi la war ci booy def sa formation ba mu normal ndax xam nga ne à l'avenir dañ lay dénk loo xamante ne c'est précieux muy un avenir waaw xam nga formation bi nag balañ formation recrutement bi comme ni nga ko waxee dafa am ay këyit yu ñu lay laaj maanaam di nga am diplôme boo xam ne dañ ne bac la bu dee si jàngalekat yi digg dóomu yi bu dee enseignement lycée bi ak moyenne secondaire bi ñu ne la di nga am sa licence mbala diplôme boo xam ne tolloo nag yooyu ñu kiy soxla nga booleeg nga ko musta dugg kaso di nga joxe casier judiciaire dem uti nationalité ak papier yoo xam ne daal ba pare fay droit d'inscription doog a nag ñëw déposer boo déposer aussi taxul nga jàll parce que léegi dañoo bëgg valeur ak njàngale mi am qualité bu mot sëkk moo tax dañ leen di njëkk a defal benn test boo jàllee test boobu ñu segg ci test boobu parce que en général bu ñu déposer nombre bi day bëri mais bu ñu testé dinañ njëkk a wàññi segg ñu jël les meilleurs bu ñu jëlee les meilleurs ñooñu ñu doog leen a defal examen bi day am ay matières yooyu nag aussi dissertation bokk na ci ak épreuve mathématique ak yeneen yoo xam ne nii ñoo ngi ci biir ñu tënkaale boo ko jàllee bañ génnee la liste définitive nga dem entretien donc gis nga trajectoire bi pour ñu am ay jàngalekat yu baax rek nu mu guddee ci biir entretien boobu aussi waa ji dina la xool ndax kii réellement ku war a présenter wala ci élèves yi parce que mënoo ñëw entretien indaale sa bopp boo rasta wala sol loo xam ne nii doxul directeur waa inspecteur bu lay defar entretien di wax ak yow nga koy wax ak tontoo ay kàddu yoo xam ne nii rafetul donc foofu yëpp dañ ciy xool ban doomi aadama la état bi recruter war koo yebal ci ci école bi
donc gis nga affaire recrutement bi nu mu xawee métti bu loolu weesoo aussi ñu ñëw nag ci formation bi dama ne dafa doyul nag moom wax dëgg yàlla parce que fu ñu la doon formé ay 4 ans bu njëkk école normale léegi ay mois lañ lay formé bu njëkk 6 mois léegi 9 mois formation boobu nag dafay des wax dëgg yàlla ba nga xam ne nii ki ngay yebal du fa mun a mokkalee lépp. lan moo waral changement boobu noonu. waaw changement bi mooy voilà mooy état du Sénégal peut-être soxla woon nañ ay jàngalekat yu bëri te former leen dafay xaw a métti bala fi nga leen di yóbboo si école yi ñu nar fa def 4 ans day fekk ay doomi aadama ay xale yoo xam ne dañoo am droit à l'éducation ñoo ngi toog di xaar ku leen jàngal donc ñoom duñ mën a xaar ñeenti at mais dañ leen di former juróom-ñeenti weer yóbbu leen mais formation bi dafay continuer nag ce qu'on appelle la formation continue. parce que boo demee cellule pédagogique yi ak say directeur di la encadrer inspecteurs yi aussi di fa ñëw di la inspecter donc foofu moom moo lay dimbale mais formation bi daal wax dëgg yàlla xaw naa des des fois nga dem formation mu tombeek inspecteurs yi nekk en mouvement de grève durée bi nga waroon ñu formel ko nga def sa examen de sortie donc cours yi nga waroon def yëpp doo ko def vraiment nekk na ay jafe-jafe yoo xam ne day ñëw bokk ci. donc formation bi ñaar yooyu la mooy recrutement bu ñu lay recruter ba nga ñëw ak formation bu ñu lay former à l'état initial pour initier la daal ba nga xam ne di nga am yenn notion yi ak yenn points yi nga xam ne di nga ko mën a yóbbaale mu doon ay bagages yoo xam ne ñun noonu lañ ko tuddee di nga ko mën a yóbbaale ci école bi ngay jëm. yaakaaroon ne tamit comme ni nga waxee noonu formation boobu mu des noonu dina jouer ci li nga xamante ni moo di personnalité ki nga xamante ni moo di enseignant bi ba li war ci li yellef yi nga xamante ni war na ko làmboo mu leer ko ne lii nii daf maa war ma def ko mun matale sama jëmm ak matale ko professionnellement ngir mën a sàmm ak yar li nga xamante ni moo di xale yi ma dégg. waaw heureusement foofu jàngalekat bu fekkee bëgg nga sa métier. parce que en général boo génnee dafa am formation boo xam ne daf lay toppaat mooy boo génnee yow théorie bi rek nga jàll maanaam bind parce que booy génn ci école de formation bi da ngay génnee waale CAP bi mais CAP bi ngay génnee amagoo ko de 100% daanaka mun naa ne 50% nga am ndax théorie bi nga jàll mais mu def nag pratique bi. pratique boobu nag jàngalekat bu fekkee ne ku bëgg am diplôme la pour mu doon fonctionnaire dina dem gaaw gën a góorgóorlu ji gën a yokk xam-xamam. di gën a jege ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu ci école bi léegi bu ñu ko formé nag ba mu baax ci lay def pratique am léegi bala mu def pratique boobu nag dina fekk nag wax dëgg yàlla mu am xam-xam bi am mën-mën bi. moo tax bu la inspecteurs yi seetsee bu ñu lay seetsee ñett la ñuy doon day am inspecteur am benn adjoint comme yow. mais am benn directeur d'école te dinañ la caytu ci côté yëpp ba nga xam ne daal dina la may yow benn sens ba nga xam ne di bu fekkee bëgg nga parce que mbir aussi il faut nga bëgg ko. bu fekkee ne bëgg nga doon jàngalekat bu baax di nga doon jàngalekat bu baax mooy di nga fexe ba am sa diplôme professionnel. te diplôme professionnel boobu léegi daanaka moom lañ tuddee CAP. parce que bu njëkk da nga doon am sa CE mooy ñu duggee BFM mais léegi ñu bëree bëri bac lañ ko def examen bi maanaam da ngay am directement sa CAP. donc côté boobu moom jàngalekat bi bu góorgóorlu rek dina mun a am formation bu baax malgré ne formation initiale bi durée bi gàtt na. mais formation bi day continuer cellule pédagogique aussi mooy weer bu nekk dañuy jël benn samedi jël de 8h à 12h wala de 9h à 13h jàngalekat yu nekk ci gox benn gox yëpp dajee kenn presté buy presté jàngalekat yëpp dañuy noté yow mi nga xam ne da ngay doog a dugg da ngay jël note di noté mbala yow sax ñu ne la presté booy presté dañuy jël erreur yi ngay def ak fi nga xam ne foofu nga gën a aaye maanaam fi nga fu gën a mokk bi yëpp dañ koy noté bu ñu paree ñu wax la ne fii baax na mais fii gën koo améliorer maanaam gën koo yokk. donc foofu wax dëgg yàlla gis nañ ne jàngalekat bi bu fekkee ne góorgóorlu na tuuti rek dina ci am njëriñ goo xam ni dina ko dab ci métier ak aussi métier boo gis nooy gën a dem rek di ci gën a am expérience. bu fekkee bëgg nga ko. parce que toujours man dama naan bu fekkee bëgg nga ko. tey jàngalekat bu fekkee da nga bëgg doon jàngalekat de carrière nooy gën a demee da ngay am expérience. aussi dafa am lu la say mag lebal mooy bi nga ñëwee dañ la former yow jàngal la ba nga xam yow aussi boo ci yàggee am na keneen kuy ñëw da nga ko war a fayee bor boobu. da nga ko war a lebal mooy moom it da nga ko war a encadrer. jàppale ko pédagogiquement administrativement socialement et moralement. ba nga xam ne nii dina ci jëlee njëriñ.
macha allah respect du cahier de charge bi nga doon wax sànq tamit mu doon loo xamante ni lu am importance la ci li nga xamante ni moo di wareefu jàngalekat bi ndax buñ la tëralee ne la nii nga liggéeyee yow li sa wareef mooy nga respecté loolu nga xamante ni mu ngay liggéeyee ngir bu ëllëgee kenn bañ laa yey ci li la jox. effectivement waaw cahier de charge bi moom en général daan yu ñuy daan jàngalekat yëpp mooy ñàkk koo respecté ndax bañ ne ba bu école tijjee dañ naan la affiché ko pour toujours rek ngay jàkkaarloo moom da nga koy affiché comme ni ngay affiché turi élèves yi ak seen sant yi liste boobu ni nga koy affiché noonu ngay affiché les cahiers de charge bi nag point par point bu dee directeur li nga war a def ak li nga warta def bu dee adjoint li nga war a def ak li nga warta def yëpp mi ngi ci cahier de charge bi bokk na ci dugg heure wàcc heure bokk na ci veiller ba nga xam ne classe bi sax du tilim day set toujours bokk na ci di xool élèves yi ñu respecter règlement intérieur bi nga xam ne ñoom lañ teg seen kaw mais bokk na aussi ci njàngale moo xam ne nii dina mucc ayib maanaam bala ngay jàngale dara sa suba sa di nga ko defar préparation fiche yi defar ko ba mu mokk nga ñëw présenter ko sa directeur xool ko am lu mu ci corriger peut-être bu fekkee war na am lu mu la ci yokkal tamit am lu mu la ci renforcer maanaam ba nga xam ne boo demee ci classe bi di nga def li nga xam ne moom la ñuy xaar ci yow aussi di évaluer élèves yi maanaam loo leen jàngal rek da nga ko war a natt ndax xool ba xam mokk na wala mokk ndax am na élèves yoo xam ne nii seen xel neexul trop am nañu seen xel neex mais am na ñoo xam ne nii da ngay waxaat pour ñu doog mun a dugg seen bopp yi waaw yooyu yëpp nii dafa bokk ci cahier de charge bi ak aussi respecter congé yi maanaam tey boo amee ngénte ñaata fan nga war a toog boo amee lii ñaata fan nga war a toog lu ci nekk mi ngi ci texte yi ba nga xam ne daal boo ko xoolee di nga xam lan nga war a def ak lan nga warta def cahier de charge bi moom wax dëgg yàlla ku ci sukkandiku rek lépp a ngi ci aussi yow ak askan wi yow parce que waajuri élève aussi dafa am lu muy xool ci yow bu ko gisul day xaw a décourage parce que doomam jooju xëy na mu am ci yaakaar gu ma sëkk ne sama doom ji de moo ma war a dimbale suba donc yow jàngalekat bu mu koy dénk nag dafa war a am motuwaay yow mooy parce que dina xool ne kii parce que des fois nga jàngal koo xam ne nii moo la dàq jàng papaam cadre la wala quelque chose comme ça wala nga jàngal élève boo xam ne nii mi ngi ci këram di xool ordinateur am des fois nga jàngal ko notion mu xool ndax réellement notion bi sama jàngalkat bi jàngal ma ndax internet bi noonu la ko waxee am déet dugg Google xool ndax lii lu yenu maanaam déet bu fekkee ne li nga wax amul da ngay gis subitement ñu ne mais monsieur ñun de lii lañ foogoon ne nii lay demee. est-ce que loolu am ñoo xam ne du ñu yem ci li nga leen di jàngal. très bien donc moo tax jàngalekat waaw moo tax jàngalekat da nga war di gëstu ji bu baax a baax moo tax sax ci suñ bulletin de salaire yi mu am benn rubrique boo xam ne IRD la tudd maanaam da nga war a dem di gëstu di def ay recherche ba nga xam ne li nga war a jàngale suba di nga ko mokkal bu baax a baax ak di nga ci am yenn maîtrise yi. doomi aadama nag mënut a xam lépp. mënut a mun léppit mais daal di nga góorgóorlu ba nga xam ne ki ngay jàngal du la xeeb waajuram aussi du la xeeb. sànq wax nga lu am solo ci say biiri kàddu muy maanaam li nga xamante ni mooy devoir bi nga xamante ni kii di jàngalekat bi am na ko envers li nga xamante ni moo di élèves yi ndax gis nañ ne la plupart du temps élèves yi bu génnee këram 8 heures 13 heures lay duggaat këram bu duggaatee këram 13 heures bu génnaatee 15 heures mu génn 17 heures wala 18 heures lay génn donc temps bi muy passé ak nga xamante ni moo di enseignant bi moo ëpp foofu li muy passé ak ses parents seen waa kër donc am na yar boo xamante ni war nga ko mën a def ci moom à travers yow sa comportement ci sa habillement sa façon de parler sa façon d'agir respect bi nga xamante ni yaa ngi koy incarner par rapport ak ñoom pour ñu mën la koo delloo ngir yar gi nga bëgg ci ñoom nga mën koo def ci ñoom bu baax waaw foofu mooy le rôle de parent jàngalekat boo ko xasee ba doon rek même ñi ngay jàngal bu fekkee ne parce que des fois nga gis boo demee université des fois nga gis professeur boo xam ne nii ñi ngay jàngal magoo leen lu bari mais seen parent nga même boo leen magul yow da ngay jouer rôle de parent mooy gune gi nga xam ne nii kat man kii lañ ma dénk day xool lu bëree bëri ci man te mun na ci tricher maanaam mun na copier yow ni nga mel te xale day xool lu ko gën a jege loolu lay gën a copte comme ni nga ko waxee léegi xale bi bu génnee këram 8 heures ba 13 heures mi ngi ci loxoy jàngalekat bi kon jàngalekat boobu da ko war a wan na ko man sa waajur laa man sa mag laa man sa kilifa laa ni nga ko koy wanee nag mooy non seulement di nga ko jàngal jàng bu mucc ayib
mais di nga comporté wu ci kanamam aussi comportement boo xam ne moom du la ci xeeb comportement bi nag nekkul rek ci sol yëre bu rafet dëgg la ci la bokk mais ci kàddu gi ak ci jëfin gi doo wax terme yu ñaaw ci kanamam mais aussi doo jëf-jëf joo xam ne daf la ci xeebee donc yooyu moom bokk na ci yi nga xam ne nii tey moom la ñuy dénk jàngalekat yépp di ko dénk sama bopp ba nga xam ne nii élève bi du ñu xeeb waajuri élève aussi dina am confiance ci sama doom ji rek kee mu dugg kalaasam bu ma gënta responsable man muy waajuri élève bi gënuma ko responsable nu muy xoolee sama doom aussi nu muy veiller ci xale bi dafa mel ni ay doomi boppam lañ donc am naa confiance gu mot sëkk ci moom donc foofu moom jàngalekat yépp ñun au niveau de notre syndicat à chaque fois bu ñu amee réunion ñun loolu lañ leen di wax mooy yéen a ngi nekk di liggéeyal seen état de yéen a ngi liggéeyal seen réew liggéeyal sa réew boobu nag dafa bokk ci nga wane benn comportement boo xam ne kenn du la yab kenn du la mën a bëtt fenn foo xam ne ni tey muy ci état bi muy ci waajur élèves yi jàngalekat da nga war a def loo xam ne nii kenn du la yab kenn du la ñemee xool sax xoolañ boo xam ne nii bokkul ak nu mu la war a xoolee waaw te loolu yëpp lu la koy may nag mooy nga jëfee li nga xam ne nii moom lañ la sant malheureusement nag nekkul ñëpp ñoo am vision boobu noonu du loolu parce que man je me rappelle bi ma nekkee li nga xam te ne moo di en classe de primaire amoon na ñaari façon prof maître yoo xam te ne ci école bi lañ nekkoon kenn ki moo ma doon jàngal keneen ki beneen classe la yoroon mais keneen ki bekk ci beneen classe bi boo déggee ci élève bi buñ koy wax koo wax diw danaan moo kooku nga xamante ni dafay ñàkk fayda suñu kanam maa ngi excusez ci terme bi maanaam da leen di yónni cigarette ak lu nekk daf leen koy yónni par contre nag ñun suñu maître boo waxee dañ naan la googu bu dugg see ci école bi rek li ngay njëkk a gis mooy habillement ni mu sañsee ni mu rafetee da nga koy admirer ba da ngay bëgg sax bu leen nee koy sa idole nga ne diw mooy sama idole donc nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne ay xale lañ yor dañuy yar dañuy xàmmee kooku noonu ba léegi nii fu ma ko gisee image boobu noonu élève mi amoon si moom laay am si moom ba tey du changer parce que loolu la wane loolu la ñu gis donc dañuy bàyyi xel ci loolu bu baax tamit mais nag heureusement aussi bi kenn lay doon ci parmi le personnel éducatif maanaam boo demee ci école yëpp bu dee fukk la kenn ki mooy am comportement boobu kon mun nañ c'est un nombre qui n'est pas important bien vrai que fait yi day marque parce que jàngalekat comme li nga wax rek day topp élève noo munta mel day topp élève même ñun ñi élèves yi nga xam ne dañ leen a doogoon jàngal exemple ku mel ni man bu may doog a jàngalee sama élèves yi ba tey jii suñ monsieur de bu ñu ñëw nii la meloon monsieur génne ay photos yoo xam ne sax man ak ñoom dañ ko bokkoon ma doon un jeune de 24 ans 26 ans ñoom actuellement nii ñoo ngi def ay terminal ñii di def à l'université pense bien ñu ma njëkk a jàngal donc foofu la dafa am lu ñuy xool mais nag aussi jëf jooju nga xam ne kenn moo koy def ci par rapport ak une équipe du tax ñu juger ndoo ñëpp du tee nag dinañ ko blâmer ne ko ni ngay doxalee nag du noonu donc foofu daal wax dëgg yàlla jàngalekat yëpp war nañ cee bàyyi xel waaw jàngalekat yëpp war nañ parce que jàngalekat dafa am lu ñuy wax vis-à-vis de la société vis-à-vis de lui-même vis-à-vis de la famille vis-à-vis de l'école vis-à-vis du parent de l'élève te bu si nekk rek dafa am moom nu mu war a doxalee am respect bu ci war macha allah am na solo trop ñuy fàttali téléspectateur Mouride 24 yu ñuy seetaan que yéen a ngi suivre seen émission ak yelleef tey nag ñu dalal ki nga xamante ni moo di sëñ Abdou Diaw nekk syndicaliste nekk secrétaire général du syndicat national de l'éducation et de la formation moom lañ dalal fii ci suñu émission ak yelleef jàngalekat yi ñu leen di fàttali rek ngeen di continuer di amee li nga xamante ni moo di page bi te di bës cloche notification bi di abonné wi di partager ndax li fiy xew macha allah am na solo lool fii ci Mouride 24 saa bu ngeen ko jàppee rek émission yu am solo ñoo fi am di fi am yoo xam te ne am na njariñ dina leen njariñ donc bu leen ko wuutee benn yoon dee leen partager dee leen ko suivre bu baax ndax am na njariñ muy mel ni sëñ Abdou dañuy ñëw ci li nga xam te ne moo di dernier élément bi nga xam te ne jàpp nañ ko ci li nga wax ci yelleefu li nga xam te ne moo di professeur jàngalekat yi muy dangaa wax sànq lu am solo muy la législation la déontologie et le moral professionnel nga ne ñett layu élément yoo xamante ni lu am importance la ci li nga xam te ne moo di jàngalekat bi waaw parce que bu njëkkee ci législation moo lay wan yow texte yi nga xam ne nii noonu loolu moom la woo yoon may ak lu la yoon aay dafa mel ni tey ma ne la moom mooy constitution bi nga xam ne ni moom moo tënk fonctionnaire ak état bi wala fonctionnaire ak société mooy législation bi texte yëpp ci lañ nekk feet yeeg conseil yeeg li nga war a def
autorisation bi ngay demander kañ nga ko war a demander ak buñ la ko demander ku si nekk si supérieur hiérarchie bi ñaata fan moom la ko yoon may pour mu autoriser la ko nga mun a absenter boo amee jigéen ji nga xam ne ni dafa war a nekk période de veuvage lu ko yoon may congé de maternité lu leen yoon may feet yu bëree bëri daal mi ngi ci ak congé yi ak li nga xam ne nii moom moo la boole ak sa état buñ koy tënk buñ demee ba ci moral professionnel comme nu ma ko waxee rek mooy li nga xam ne nii nag yow sa moral moom nga teg par rapport ak ñi nga xam ne ñoom nga siqal école bi muy askan wi kooku mooy comme lu ma wax rek le comportement lan lañ la permettre ci yow ci sa jëmm nga doxalee ko ci sa kàddu nga doxalee ko ak li nga xam ni yow moom ngay incarner ci société bi ndax jàngale kat ku ma koy comme ni ma koy waxee rek c'est pas n'importe qui munoo di jàngale sol jiin boo xam ne nii tey mi ngi dagg fii mbala nga wàccee ko ainsi de suite sol benn yëre boo xam ne daal méngoowul ak yow cër bu ñuy xaar jàngalekat donc foofu mooy comportement bi nga xam ne nii moom nga war a doxalee mais aussi yow ak say autorité ban taxawaay nga war a am ak ñoom déontologie bi nag mooy comme tey ji yow sa métier bi nan nga ko war a jàppee ba nga xam ne nii tey kenn du la ci yàpp wala kenn du la ci bët dafa mel ni un journaliste rek bu wax ñu ne ko kaay nga doxalee nii mu ne non duma ko doxalee parce que fii laa yem sama lu ma jàng ci école lii la man lii laay def jox ma sa source nga ne déet duma ko joxe parce que man loolu man la ak lu la ci mun a dal da ngay nangu yow mu dal la mais doo révéler mukk sa source loolu aussi moom ngay transfert rek ci déontologie jàngalekat ba nga xam ne ni yow di nga xam bu baax a baax ban cër nga représenté ci askan wi 3 points yu daal bu ma ko doon tënk noonu laa koy tënkee macha allah monsieur Diaw ci li nga xamante ne nii leeral nga ñu ko ci li nga xam mooy yelleefu ki nga xamante ne moo di jàngalekat bi mu doon loo xamante ne képp ku nekk ci corps professionnel bi jàngalekat yi rek buñ ko respecté dina doon loo xamante ni kenn du leen ŋàññi kenn du leen daan wala kenn du leen teg yenn yi ndax loo xamante ne c'est régi par la loi je peux dire parce que du nekk loo xamante ne ni nit mooy ñëw rek bind rek noonu rek dem yoonam loo xamante ne ni ay texte la yu ñu teg donc va falloir respecter ko ngir yow sa jëmm bopp saa boo xëyee dem jàngale ji boo wàccee boo tëddee sa xel dal ndax di nga ne yow mi ka say yelleef respecté nga ko say àq say li nga xamante ni waaw mooy say àq respecté nga ko si li nga xamante ni moo di par rapport ak ñi ngay jàngale léegi nag li ci des nag mooy li nga xamante ni nag mooy yow li nit ki warloo ak yow gannaaw bi nga respecté li la war ba pare ana lan moo war ci ñi nga xamante ni ñoo la dénk liggéey bi warloo ko ak yow ci di la ko teg muy di la ko wàccoo ak yow muy maanaam devoir droit yi nga xamante ni yow am nga ko en personne ndax yan droit la yoo xamante ni yow am nga ko gannaaw bi nga sàmmanteeg say devoir voilà bala may dugg ci droit yi rek xanaa ma gën a xuus rek ci jàngalekat bi cër bi nga xam parce que tey buñ ne benn médecin buy opérer ni tey mu juum ci benn bakkan rek lay mettre en danger politicien tey ci wàllu politique am bu juumee benn génération lay mettre en danger mooy ñi nga xam ne ñoom la tombeel mais jàngalekat bi bu juumee day mettre en danger plusieurs générations mooy li nga jàng génération bi ñoom it dañuy wëlbati ko dem jàngali jiwaat ko keneen dem jàngali jiwaat ko donc ba tax na suñ déontologie comme ma tey toujours ma ciy taxaw ak suñ moral professionnel daf ñuy may toujours ñu war a def loo xam ne nii moom mooy loo xam ne boo ko defee rek ñëpp ne ah kii nga xam ne bu juumee rek musiba am donc ñun ñëpp nañ ko dimbalee ba nga xam ne nii dina ko mën a permettre mu respecter li nga xam ne moom la mooy àq ak yelleefam ma dugg ci bi nga xamee nag ne jàngalekat bi respecté na loolu lépp nag ban nag cër lay xaar nag ci ñu mu séqal école bi ñu mu séqal école bi mi ngi déparé ci élève bi waajuri élève bi mais aussi
autorité étatique yi nga xam ne ñoom ñooy ay kilifaam tey élève bi dafay jàngalekat bi day am droit bu mot sëkk si moom mooy diire bi nga xam ne nii mi ngi ko téye ba si mbedd mi sax bu génnee école bi dem ci mbedd mi dafay bëgg élève bi di ko jox respect toujours respecté ko ci école bi respecté ko ci mbedd bi mais même jàngalekat bi tey bu ñëwee ci këram sax day bëgg yow élève bi nga jox ko cër mais aussi day am droit ci yow droit mooy force la nga bu la joxee xam-xam nga dem jàngi xam-xam boobu ba nga xam ne boo ñëwaatee ci moom bu la joxee yow devoir nga mun koo satisfaire pour mu kontaan xam ne ah droit bii kat sama jàngalekat am na ko ci man élève mooy jàngal na ma naa dem gën a xuus ba ëllëg bu ma doonee dara moom mu bàkkoo ko ne diw de man maa ko jàngal waajuri élèves yi droit bu jàngalekat am ci moom mooy non seulement respect mais considération war na ko jox cër bu mot sëkk mais considération benn bi toujours dama koy wax mooy waajur bu toogee ak ay doomam même lu mu mënta jotee jàngalekat bi bu mu ko wax ci kanami xale yi ndax day tax élèves yi yàpp ko lu mu mënta jotee même tey bu fekkee jàngalekat bi da ko yoreel bor mbala mu luyee ko mbala quelque chose comme ça mbala muy jël ci boutique-am parce que c'est la vie yow bul mës a yónni élève ne ko demal sa jàngalekat bi nga ne ko mu fay ma yow moom séqal demalal sa bopp nga ne ko ah ñëw naa ci nangam ak nangam soit yow jàngalekat bi moo la lebal nga fay ko mbala yow yaa ko leb moom mu war la fay donc ñaar yooyu bu mu ci doon rek bu leen mës a jël élève di ko def intermédiaire bu dee aussi exemple jàngalekat bu jigéen bul mës a jël xale na ko demal nga yónni wax joo xam ni rafetul nga jël xale di ko yónni ci nit donc considération boobu dafa bokk ci ay droit yoo xam ne nii jàngalekat bi da ko am ci société mooy tey cër gu ñu ko war a jox maanaam waruñ ko jox kenn ñëpp lañu war a jox cër nag mais jàngalekat bi nag daf see raw mooy respecté bu mot sëkk ba nga xam ne nii yow élève bi ak waajuri élève bi yëpp di ngeen ko mettre dans une condition boo xam ne nii moom dina ko permettre mu mun a siggi même bu defee erreur ci dëkk bi oo ko sa kër ba mu ñëw par respect nga ne ko def nga léegi lii bul ko defati parce que doomi aadama nga rek pour comme tout le monde foofu daal moom lañu ne droit la bu muy xaar ci waajuri élève bi ak élève bi bu génnee foofu nag day dem nag ci ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyloo ci directeur bi nga xam ne nii même bu enseignant absenté yow nga xam lu tax enseignant bi absenté nang même bu waajur élèves ñëwee na diw day absenté yow na nga ko sàmm d'abord wax ak waajur ne leen ah kii kat absenté mi xëj na léegi mais man dinaa ci taxaw mais bul ko exposé comme non bind naa note dinañ ko sanctionné dinañ ko def naa déedéet yow aar ko jëlal défense am ba toog ak moom nag na ko ni nga doxalee nag rafetul te bul ko defati boo ko defatee nag man nangam bu ko defee yow di nga ko sàmm loolu droit la boo xam ne jàngalekat daf ko am ci directeur bi mbala ci principal bi mbala ci proviseur bi mooy kaaraange daal ba nga xam ne nii jàngalekat dina xam ne ah man kat wax dëgg yàlla sama droit bi respecté wuñ ko sama honneur ñoo ngi ma koy sàmmal sama sutura ñoo ngi ma koy sàmmal droit à l'encadrement aussi daf koy am maanaam yow mi nga xam ne yow yaa jiite mbala yow yaay formé waate jàngalekat dafa am ci yow droit boo xam ne dafay yoon nga ñëw formé ko di yokk xam-xamam yow inspecteur bi ngay ñëw kalaasam di xool ndax ni muy jàngalee baax na wala baaxul nit ñi dañoo yaakaar ne inspecter quelqu'un da ngay ñëw rek pour sanctionner ko mais non nekkul pour ñëw sanctionner ko mais dafa am droit boo xam ne droit à l'encadrement boo xam ne nii jàngalekat daf ko am ci kilifa yi yow da ngay ñëw caytu ko xool ko loo ko war a yokkal nga yokkal ko loo ko war a tere nga tere ko ne ko lii kat bu ko doxaleeti nii donc droit boobu dafa am muñ des nag état bi nit ki boo koy liggéeyloo da nga koy jox cër ne kii kat dama koy liggéeyloo te comme que dama bëgg mu nekk dans une situation de meilleures conditions xaaral ma jox ko cër bu mot sëkk lépp loo xam ne nii dama koy yelloo ak moom ma respecté ko ba nga xam ne nii tey bu jógee dina mun a dem ak xel mu dal dem génnee ji xam-xam bokk na ci matériel bi nga xam daf ko war a jàngalee nga état bi fexe mu mot sëkk lépp loo xam ne nii war na ko jàngalee ci classe bi rek mu mot sëkk
bokk na ci classe bu muy jàngalee nga fexe ñu tabax ko mu bañ a doon ay mbaar yoo xam ne nii moom pour mu nekk fa lu baax sax wala ay reptile di fa génn yu kenn xamul foofu da nga ko war a mettre dans boo ko tabaxalee classe ba pare nga équiper classe bi mu am ay table banc am bureau et tout ça kooku déjà boo ko tegee ci condition meilleure boobu rek di nga ko permettre nag xam-xamam nag mu mun ko génnee bu baax foofu mooy li nga xam ne nii côté pédagogique bi la ak côté qualité bi nga xam ni pour moom mu joxe ko mi ngi xaar loolu ci autorité étatique yi buñ génnee ci loolu muy côté financier jamono ji dafa métti dund bi seer na location bi seer na te nit ñi mënatuñoo muñal seen moromi doomi aadama dara bëgg nañ boo ko liggéeyloo ba weer dee foofu nag wax dëgg yàlla état bi ñoo ngi ciy góorgóorlu nga teel koo fay bu ko defee mu dina mën a régler ay besoins am yépp bokk na ci aussi boo diglanteeg moom dara bala muy dem grève parce que comme que yoon may na leen ñoom ñu former seeni kuréeli syndicat kuréel yooyu nekk ay kuréel yoo xam ne état bi ñoo leen reconnaître nangul leen donc bu ñu demee ba am ay jafe-jafe ñëw jox ko ki nga xam ne moo nekk ci bopp kuréel gi kooku ñëw président ne la ah monsieur le ministre wala monsieur le président lii mooy suñuy jafe-jafe ci wàllu njàng li mi ak njàng mi dañoo bëgg kat ñu waxtaan ci balay àpp di jot nit ñi di révolté wu yow état boo leen joxee cër war nga mën a oote nag waxtaan laaj leen ñoom lan lañ ci xalaat parce que syndicaliste boo gis am na xam-xami boo xam ne ni tey bu lay laaj dara am na solution boo ko laajee ubbeeku ci moom waxtaana moom dina la ah lii nañ ko doxalee nii lii nañ ko doxalee nga xool yow li nga ci mën nga ne ko lii mën naa ko lii mën naa ko mais lii mënuma ko te mu nekk dëgg nag boo ko waxee loolu moom dina xam ne kii kat nii mu doxaleeg man ba nga xam duñ toll ci ay période de grève ak ay xëccoo yàq école bi complètement mais lu ñu gis mooy cër boobu noonu état bi du ko joxe day seetaan ba préavis de grève bi jeex weer loo xam du oo kenn syndicaliste yi nag dem grève bu ñu demee grève aussi dañuy tànqamlu ba mu xaw a métti nag ba élèves yi sax di si dugg wala waajur élèves di si dugg ba état bi tiit ci lay état di doog a réaliser ne xam ne moom kat ah mi ngi seetaan loo xam ne bu jógee du baax ci moom ci lay doog a defee ay réaction te bu defee réaction aussi au lieu mu respecter li nga xam ne moom la signé ak askan kii jàngalekat yi mbala syndicat yi en général du koy respecter da nga gis ay accords yoo xam ne nii day yàggu trop mais kenn du koy respecter ba muy indi ay bouleversement à chaque fois ci quantum horaire ba nga xam ne élève bi dafa boo waroon a jàng 900 heures doo jàng sax lu dul ay 500 heures te loolu day indi ay retard yu métti mu doon problème boo xam te ne constaté nañ ko parce que jàpp gis nañ ne depuis ci année 2021 2022 bi élèves yi li ñu waroon a jàng normalement perte nañ ci li nga xam te ni moo di 400 heures normalement parce que 500 heures rek lañ jël li nga xam te ni moo di jàng nañ ko ay faute de grève yoo xamante ne nii yéen a ngi koy revendiquer yéen a ngi koy def ngir di revendiquer ay pour ñu respecter li nga xam te ne moo di accord yu signé woon depuis 2018 ba léegi ñu signé woon accord yoo xam te ne respecté wuñ ko lan moo waral sa non respect accord yooyu nga xam te ne signé woon nga ko mooy ñàkk a jox cër ñi nga jiite man du mën sax ñàkk ci jox cër jàngalekat parce que jàngalekat bi bu demee ci mbedd mi moom weer bu dee dina fayeku bien vrai dinañ dagg salaire dama yooyu mais élève bi nga xam ne moo toog ci kër gi waajur bi am yaakaar ci moom kooku bu demul école yaa ngi koy génnloo pour mu defi leneen loo xam ni mun na bañ a neex waajur bi mooy période de grève élèves yu bëree bëri dañuy nekk ci yeneen alors que buñ grève amutoon dinañ dem classe ñu jàngi donc état bi bu respecté wul ay engagement ak état jàngalekat yi rek dafa ñàkk jox cër peuple bi nga xam ne ñoo tax ñoom ñu nekk ci kaw te loolu nag day yàq réew ni muy yàqee réew mooy dañuy dem ba xale bi sax day yaakaar ne bu ma la waxee waaw bu subaa mun naa soppeeku waaw boobu mën a ko déedéet ndax un ministre wala un directeur général askan wi dañoo leen a jox gëdd boo xam ne nii dañoo yaakaar ne lépp lu ñu wax rek dëgg la war a doon bu fekkee ne dañoo dem ba yàq parole boobu lu ñu wax di ko fowee day dem ba kenn dootu leen doylooti te daanaka loolu moom moo am léegi nii gis nga école bi daanaka amoon na ay grève ñëpp dugg ci mu métti lool parents d'élèves yi ñëpp dugg ci ba état bi signé ay accord ni lii dañ koy def nii lañ koy defee mais gis nañ ne bu ñu waxee nii lañ ko defee ba période bi jot respecté wuñ li nga xam ne nii moom noonu la ñu waxee ne noonu lañ koy defee ba tax na jàngalekat yi fa semaine bii yëpp ñu génn école bi. kan moo siy perte
élèves yi dañoo ci perte. ak ki nga xam ne nii amul doole jum fayalee ay doom ñu dem privé moom moo ciy perte moo ciy ñàkk. maintenant ci perte googu nag mu ciy perte moom alors que yow ministre bi salaire bi ngay fayeeku sax waajuri élèves bi moo la koy fay. parce que bu fayutoon impôt baykat bi bu demutoon tool bay ba nawet jot mu jaay gerteem lu muy jaay gerte mu fay ci impôt boobu la ñuy dajale mun ci fay ministre mun ci fay caisse noire président mun ci fay maire mun ci fay ñëpp donc kooku bu fekkee ne respecté woo àq ak yelleefi doomam ndaxte da nga signé ak ay jàngalekat yoo xam ne yow jëfewoo ko kooku ngay gaañ te kooku nag waroo ko gaañ parce que lebalu la loolu lu mu la lebal mooy lu mu seq yow mi ngi koy def mais yemuñu rek ci loolu parce que dañoo yaakaar ne toujours jàngalekat yi côté xaalis la ñuy laaj mais sàmm kàddu ndax grève buy une semaine yi mujj nii boo xoolee dañ ne respect de la parole donnée mooy bu yow njiit li buñ la jiitalee na ngay sàmm sa kàddu nag mi ngi njëkkee ci lépp loo wax ak nit nga def ko boo ko mënta def nga owaat ko ba mu ñëw nga ne ko lii kat maa ko waxoon ak yow mais xool attunu ma ko donc duma ko mën a def kat kon nañ xoolaat naka lañ koy waxtaanee waat ba nga xam ne nii dinañ ci juboo donc foofu daal moom la état bi wax dëgg yàlla faillir à sa mission. donc li nga wax léegi ne mooy loolu noonu respect de la parole donnée dafa bokk ci accord yi ngeen signé woon depuis 2018 wala loolu noonu récemment xam nga accord nit ñi ñoo naan 2012-18 mais accord yi di nga même au temps de Wade accord yi mi ngi fi woon di traîner. mën nga ñu limal yenn ci accord yi yan la. waaw dafa bokk ci benn bi lu may njëkkee toujours mooy abri provisoire maanaam mbaar yi nga xam ne ni ay sàkkite gi tax lañ dañ ko war a dindi ci Sénégal. ñu tabax ay tabax yu baax équipé classe yi dugal fa ay jàngalekat boo demee tey lu mel ni Kolda am na ay classes yoo xam ne tabax nañ leen mais amuñu table banc te tabax bu ñu leen tabaxoon sax baaxul parce que ciment bu ñu ci war a def dëgg pour mu saf ciment bi baaxul ba classe yi toj nañu. boo xoolee aussi li nga xam ne nii moom mooy carrière jàngalekat bi ñu ne woon jàngalekat bi bu génnee rek juróom-benn weer bu ko defee nañ dem xooli ko pour mu am diplôme bu mu lay wax léegi nii CAP bi mu am pratique bi mën nañ la traité ñetti at ba ñeenti at nga déposé mu arrêté bi génn nga déposé diggante fi ngay jàngalee ak ministère de l'éducation ñu ne la kayit ga réer na donc ñàkk jox cër am na boo jógee ko aussi ñu ne la kayit ga réer na nga déposé waat da ngay dem yow ba da ngay son ñu ne loolu na is fi ne nañ ko gaawal juróom-benn weer rek kayit goo déposé xanaa diggante Kédougou ba Dakar war na mën a yegg ci Dakar ci juróom-benn weer yi bañ traité ko mu jëm kanam parce que mënuñoo wax ne école bi dañ cee dugal 40% budget national bi maanaam 3000 milliards ñu dugal ko ci budget ba pare ñu ne 40% budget boobu école bi lañ ko jox te waa école bi sentiruñ ko te wax dëgg yàlla nag ñun sentiruñ ko du ci situation njàngale mi du ci finance du lenn loo xam ne ñun jàngalekat yi ñoo ngi sentir ne 40% budget national bi mi ngi dugg ci école bi donc tey buñ ko sentirul c'est parce que dafa amul donc accords yi dafay yàgg ñun am na aussi yu ñu leen wax ñu ne leen am na ñu nekk ci cadre des tout petits maanaam directeur d'école yi nga xam ne nii mbala directrice yi nekk ci école yi nga xam ne dañ fay dénkaane xale yu ndaw yi ñoom dañoo yor administration pourquoi man ma nekk ci école yu mag yi nga fay ma ko mais bu kee doo ko fay alors que même liggéey la ñuy def mu am aussi ay professeur EPS yoo xam ne nii dañoo war a am plan de carrière war a dem compétition mais lu ñu seetlu mooy compétition boobu doxul parce que plan de carrière bi nga xam ne moom lañ leen war a signer décret bi président Macky Sall signé na ko mais ministre mi jëfeewuñu ko te yomb na tey bu leen neexoon ñu toog benn diggante midi 8h ba midi ñu defal leen plan de carrière. parce que ñu nekk fonction publique ay nit ñu xam lu ñuy liggéey lañ ñu mën la ñuy liggéey lañ. am na aussi ay jàngalekat yoo xam ne dañoo nekkoon ay décisionnaires maanaam des non fonctionnaires lu tax ñu doon ko mooy bu ñuy dugg ci système bi dañoo amoon lu ëpp fanweeri at ak juróom. mooy ñi nga xam dañoo nekkoon ci leneen ba yàlla def état bi soxla ay jàngalekat oo leen ñoom ñu ñëw di jàngale. mais buñ ci nekkee ba war a def nag ay reclassement day mel ni tey lañ doog commencé jàng même buñ jàngalee woon ñaar fukki at am ay avancement yu baax buñ amee beneen diplôme rek war ko jëriñoo ak lum tardé dañ leen di jël mel ni tey lañ doog a commencé.
donc retard boobu nag ñu retard ñu ne fonction publique nañ ko corriger boobu aussi gis naa ne conseil des ministres bii passé teg nañ ko ci table président Macky Sall. je pense bien que dina ci taxaw ci nu mu gën a gaaw waxuñ nag aussi ñu tegal ko benn dossier mu bàyyi ko fa pendant 3 ans 4 ans dossier bii ni dossier bu gaaw la war a doon dossier décisionnaire yi dafa war a doon dans l'immédiat moom suba wala tey mu xool ko aux techniciens yi nga xam ne ñoo nekk fonction publique te nag mun a liggéey trop na leen aussi nu mu gën a gaawee ne leen lii lan ngeen ci xalaat ñu jox ko ne ko lii la mu solutionné ko parce que décret la boo xam ne 1974 décret bi nit ñi nuñ koy interpréter moom moo wuute dafa mel ni constitution bi rek juge bu neex nga ñëw interpréter ko ni nga ko gisee ñun aussi texte boobu dañ ko interpréter beneen façon bu bokkut ak ñoom nuñ koy appliquer ci kayit yi décisionnaire yi donc daal ci nu mu gën a gaawee bëgg nañ njiiti réew bi xoolaat dossier yooyu mais aussi am na leneen loo xam ne nii jàngalekat yi dafa am bor bu leen état di yoreel ñu naan ko rappel da leen ko yoreel pendant 7 ans 8 ans des fois même 10 ans man gis naa ñoo xam ne bor bu état bi yoreel na leen ko 15 ans fukki at ak juróom buñ leen koy fay dañ leen koy imposer waat man mësuma gis foo xam ne nii yow da nga ñëw leb ko mu lebal la nga koy fay au lieu moom mu tegal la ci taux d'intérêt yow nga obligé ne da nga koy taxiwaat ba nga xam ne bu fekkee ne tey 9 millions la war a fay presque 3 millions yëpp état bi da koy jël jox borom 5 millions et quelque wala 6 millions et quelque donc loolu état bi war na ko xoolaat ci nu mu gën a gaaw yooyu daal lañ tënkoon ba juboo si mais dañoo gis ne buñ demee ba si biir état bi dafa sàmmul kàddoom te ñàkk sàmm kàddu googu nag chaque jour ma koy wax mooy dafa am ñu nekk ci administration bu Sénégal di saboter liggéeyi Sénégal chaque fois dama koy wax te sabotage boobu buñ la falee nga nekk ci boppu nguur da nga ko war a gëstu xam ne man lu tax lii bu ma ne lii la bu ma doxalee tuuti du doon loolu lu tax sama administration bi lu ma wax ak nit rek bu ma wëlbatikoo mu doon ne leneen la ñuy jëfee lu tax ñuy def loolu tey contradiction di am daal ci li ñuy très bien yaakaar naa ne sëñ Saliou doog na wax ne dee leen ci saytu lu ñu leen mënta dénk dee leen ko saytu bu ngeen toogee ab diir dem leen ngeen saytu ko ba nga xam di ngeen xam ndax li ngeen fa bawoon noonu la am du noonu moom président Macky Sall aussi administration bii nga xam ne ci saboté la ñuy xëy ci suba ba ngoon moom liggéeyam di yàqu ay ministre am seen liggéey di yàqu mbala ñu leen di joxeloo ay fausse information yoo xam ne amul lu ci gën a mujj mooy lii xew nii non seulement bulletin de salaire jàngalekat yi respecté wuñ li ñu waxoon ak ñoom mais dañoo jël benn document jox ko Abdoulaye Daouda Diallo ne ko jëfee nañ ko. waaw loolu moom Abdoulaye Daouda Diallo ñëw toog def benn point de presse di chargé jàngalekat yi rek di leen chargé parce que moom pour moom luñ ko jox baax na alors que sur le terrain demeewul noonu moo tax bu ko syndicaliste yi demee gisi nag dafa xaw a am mbetteel sax mooy lii mu doon wax ndekete dara du si dëgg te lu tax nekkul dëgg dañ koo jox document boo xam ne baaxul. te nekkul tey rek yàgg ñaari at yi yëpp ministres yu bëree bëri document bu leen seen techniciens yi jox rek baaxul lu tax ñuy def noonu nag ñun xañ na duñ ci xuusagum léegi xam nañ lépp duñ ci xuusagum léegi xañ na bés dina jot ñu wax ko parce que lu may wax Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Sénégal réew la moo xam ne dañoo fekk mag ñi def ci lu baax Senghor góorgóorlu ba taxawal administration ak état. Abdou Diouf ñëw bay si waar bu ma sëkk si administration. Abdoulaye Wade bon ñëw na defar réew parce que moom xañ na visé wutoon administration. moom dafa visé woon ne naa defar Sénégal goo xam ne ku ko gis di nga ne ah Sénégal gàcce nga la am donc Macky Sall tamit bu ñëwee tegu ci raay bi mais dafa war a ba nga xam ne ñu ko jiitu woon li nga xam ne liggéeyoon nañ ko ginnaawam. bu ñëwee gën koo jëmmal. muy côté yëpp nag côté administration ak côté investiture et tout ça moom na ci bay waaram mais je pense bien que bu continuer nii. dina def lu nekk mais côté administration moom dinañ ko saboter tellement moo tax mu war a oo nag les inspecteurs d'état généraux ne leen gëstul leen ma lii nga xam ne nii bu ma defutoon ndànk man sax ñu indil ma en erreur moom Macky dafa war a góorgóorlu ci loolu. parce que nit ñu baax ñëpp même sa kër sax boo fa tukkee ab diir mbala nga dénkaan lii nga dénk ko sa soxna lii nga dénk ko sa taaw boo ñëwee dinañ la rendre compte. ku la rendre compte loo xam ne nii yanuwul maanaa. di nga gëstu nag bés boo gëstoo ba xam ne ñii nekkate dañoo bëggoon a tas sama kër parce que ci tas këram lañ nekk bu góorgóorluwul këram dina tas lu tax muy tas nag te ñun ñëpp duñu jig donc ñàkk jig googu mu ñu ñàkk dig nag ñun moo tax
duñ ko seetaan merewuñu ko parce que ñun bu ñu xamutoon dinañ ñu induire en erreur mais ñun dañoo xam merewuñu ko merewuñu kenn mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi di saboter le système sénégalais actuellement nii di saboter république di saboter état Macky na jóg ci ñooñu bu ci jógul moom àdduna dina ko mbambu ëllëg. macha allah kàddu bi leer na message bi tamit leer na et on espère que ni ñi ko war a dégg ñoom dinañ ko dégg ba bàyyi xel ci li nga xamante ni moo di seen requête mu nekk loo xamante ni lu jaadu lu war la ñu respecté leen ko bu baax ñu ngi may signaler que ne li def si waxtu bi moom daanaka jeex na. xam naa ne li buñ fi toogoon di waxtaan duñ fi mës a jóge ndax doon na góom boo xamante ni dafa yàgg a metti dafa yàgg a sañe te boobu ba tey jii nii defuñu ci pansement bi war ngir mën koo faj. donc yéen ñu leen di ñaaxaat yéen tamit di leen wax ne ngeen bàyyi xel bu baax que ni dañ leen a dénk avenir donc bu Sénégal defaroo baaxee ko te éducation de am ngeen ci responsabilité bu baax ngeen yi bàyyi xel tamit ñi nga xamante ne ñoo di élèves yi di leen sóoraale bu baax ci seenu jàng ak ci seenu li donte metti na nag ñu dig la wax la loo xamante nii nga taxaw di xaar gisoo ko metti na lool ci xol jàngale ba weer dee nga war a jot li nga war a jot nga nekk père de famille jotoo ko metti na ci xol waaye ñu leen di ñaaxaar rek bu baax ngeen bàyyi xel ndaw ñi te xam ne tolloon ngeen ci yéen it bëggoon ku leen jàngal bëggoo leen ku leen woon sacrifier bëggoo leen dara état bi moom tamit na bàyyi xel ci loolu que ne njaboot dafa njaboote te ñi mu njaboote ñooñu ñoo ko fi teg donc na leen jox cër na leen bàyyi xel bu baax amuñu du ñëpp am les moyens dem école privée di jàngi ñii fii lañ mën a nekk jël seen doom yóbbu leen école publique pour ñuy jàng donc li nga xamante ne moo di àq ak yelleefu jàngalekat yi nañ leen koy defal ba mu mat sëkk ndax ñoom li leen war ñu mën di ko matale bu baax day baax ci ñiy jàngale baax ci ñiy jàng waaye baax ci li nga xamante ni moo di parents yi leen di jàngal kon monsieur Abdou Diaw kontaanoon nañ lool sax ci dalal bi ñu la dalal ci suñu émission ak yelleef jàngalekat yi xam naa ne moom du fi yam incha allah rabbi dinañ gën a garder contact bi bu baax a baax kontaan nañ ci lool man aussi kontaan naa trop di ñëw ci kër goo xam ne nii dañ ko tuddee confrérie bu ma bokk muy Mouride 24 TV ma nekk Mouride donc bu ma ñëwee foofu bànneex laa fay ñëwee mu tombe aussi xalifa gi bu mu ganesee Dakar mu ñëpp la ganesi woon mais rawatina famille Mouride bi donc seen télévision bi aussi mbégte mi nga xam ne nii sëñ bi am na ko Ndakaaru waa Ndakaar aussi am ko ci moom ci nganlem gi yàlla na ko yàlla tasaare ba nga xam ne seen télévision bi ak ñun ñii ñëpp ci luñ nekk yàlla dina ko fulandi ba nga xam ne nii ñëpp dinañ ci gis njëriñ mu dem ba mu doon télévision boo xam ne day ànd ak rajo doon groupe Mouride 24 TV ba nga xam ne ñu ñëpp dinañ ci am man di la wax ne aussi nous sommes disponibles heure bu ngeen ñu soxlaa ci côté yu bëree bëri te suñu xam-xam war fa dugg rek incha allah rabbi dinañ fa ñëw ànd seeg yéen waxtaan di rafetlu aussi teey bi ak tekk bi nga xam ne nii moom lañ gis fii ci sa professionnalisme vraiment ñoo ngi koy rafetlu bu baax di sant bu baax di gërëm mbokk jàngalekat yépp nga xam ne dinañ ko suivre di leen wax ne comme nu mu ko waxee rek école bi ñun ñoo ko moom tey benn doom ministre nekku ci ñun ñooy jàngal suñu doom mais boo gisee ñuy génn école yi c'est parce que lu métti nag kenn du ko muñ defar école bi mu baax ba faw mooy gën chaque année ñu ne la defaral at mi ñun nag si fu ñu teg suñu tànk mooy na école bi baax te benn at rek di bañ a baax mais école bi yëpp na baaxandoo de façon durable donc di leen sant bu baax di leen gërëm wasalaam. jërëjëf ñu leen di sant yéen tamit yéen ñi bàyyi woon seen yitte yëpp toog di ñu seetaan di ñu bàyyi xel bu baax ñu sant ki nga xamante ni moo di sëñ Mouhamed Fall nekk ci moom tamit fii ci kër gi di ko sant à travers moom ci la lii lépp amee waaye sëñ Abdou moom tamit sëñ Baba Diaw moom tamit bu ITV moom it ñu ngi koy sant bu baax ndax daanaka moo jàppandal lépp ci yow yow nga disponible lool bi ñu la woowee ci diir bu gàtt la mais jàppandal nga ñu sa disponibilité ba teew ci li nga xamante ni moo di émission bi ñu leen di jox dig daje nag beneen bés ci beneen thème ci beneen invité toujours ak seen mbokku taalibe Soxna Rouba ci Mouride 24 la chaîne dans l'univers de la Mouridia.